mbokk internetu RTV ñu nuyuwaat leen bu baax a baax amaat mbégte jukkil leen xibaar yi tey ci talaata ji yemoo ak fukki fan ak juróom ci weerub octobre atum 2024 dañ koy door ci lu jëm ci wàllub projet bi jëm ci li nga xam ne moo di Sénégal 2050 ñu doon ko amal ni ki démb foofu la ca Diamniadio ci teewaayub njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre di Ousmane Sonko ak itam mbooloo mu takku foofu la ca diwaan bu Diamniadio ni ki démb nag ci altine ji yemoo ak fukki fan ak ñeent ci weerub octobre lañ doon amal cérémonie de lancement projet bi nga xam ni moo jëm ci atum 2025 maanaam régime bi nga xam ne ñoo fi toog seen mébét ci réewub Sénégal file ak 2050 mu doon nag loo xam ne rek tënk nañ ci ay points yu bëri bokk na ci rek wàllum développement ndax kat buñ sukkandikoo ci projet ba nga xam ne rek moom la ñu daal di wane ni ki démb ñu ngi daal di àddu ci ñeenti axe mu jëm nag ci wàllub développement waaye itam bonne gouvernance waaye itam xool nañ la ñuy suqalee njàng mi ak njàngale mi waaye itam lu jëm ci wàllum koom gi nga xam ne tamit doon na loo xam ne sonal na askan wi lool ci noonu nag moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina yëkkati ay kàddu di jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ni moo di premier ministre am Ousmane Sonko ak boobule projet moom Ousmane Sonko itam daal dina yëkkati ay kàddu di indi ay leeral ci lu jëm ci projet bi nga xam ne rek moom la ñu daal di lancé ni ki démb mu yemoo nag ci lu jëm ci wàllub suqali sunu gox waaye itam mu gën a jëm kanam ci noonu nag moom premier ministre Ousmane Sonko daal dina yëkkati ay kàddu di leeral bu baax a baax ci wàllum koom gi ak itam ni nga xam ni noonu la ñuy doxalee ci jamono yi file ci biir réew mi te itam muy rek gën a ñaaxaat askan wi ngir ñu daal di ànd ak dal ndax lu jëm ci wàllu projet boobule nekkul ni rek dañuy daal di souffrir file ak 2050 waaye itam dafa rek daal di xamle ni kat loolu moo di seenu mébét te itam dinañ ko tabax ndànk-ndànk ba rek li nga xam ne mooy seenu bëgg-bëgg ñu daal di koy am file ci réew Sénégal waaye itam ci juróomi at yi nga xam ne rek moom lañ leen fal balaa ñu cay yegg itam fas yéene nañu daal di amal liggéey bu mucc ay lépp nag daal di jaar ci jubal jubbanti bu ñu jógee ci loolu daal di àdduwaat ba tey ci meneenu mbir mu jëm ci li nga xam ne ba tey moo di wàllub projet bi nga xam ne rek daal di nañ koy fësal niki démb mu jëm ci mébét bu régime bi nga xam ne ñoo fi toog ci atum 2050 ci noonu itam àdduwaat nañ ci yeneen i point yu bëree bëri lu méngoo ak la nga xam ne rek moom la Ousmane Sonko daal di yëkkati lépp nag daal di jëm ba tey ci wàllub askan wi ñu daal di ànd ak dal waaye itam rek daal di négandiku tuuti rek ñu daal di rek defar li nga xam ne moo di sunub mébét file ci réew Sénégal te itam am na yaakaar ne rek bés bu ñu àndee ak dal lépp loo xam ne rek mooy bëgg-bëgg bi dinañ ko defar te itam lu jëm ci wàllum dund gi nga xam ne moo sonal askan wi dinañ ci taxaw ba nga xam ne rek lépp dina daal di wàññeeku te itam dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax te itam lépp loo xam ne rek moo jëm ci wàllum tabax ak defar réew mi dinañ ko amal ci anam bi nga xam ne moom la waree. gannaaw loolu itam ñu daal di àddu ci meneenu mbir ba tey Bougane Gueye Dany ni ki démb moom it gannaaw ba nga xamee ni rek lancé nañu projet bi foofu la ca diwaan bu Diamniadio moom Bougane Gueye Dany daal di nay jàkkaarloo ak askan wi di àddu jëmale ci boobule projet waaye nag moom dafa jàpp ni rek boobule projet ab arnaque la ndax kat dañ ko daal di jëlee feneen daal di koy andi file ci réewum Sénégal daal di koy présenté askan wi mu doon loo xam ne rek moom Bougane Gueye Dany ni ki démb bi mu jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi la daal di àddu ci lu ni mel waaye itam dikkaat na ci dund gu cher gi nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund ci jamono yi mu metti lool ci wàllum dund gi ba tax nag muy bëgg Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di président de la République ñu daal di ci indi ay leeral te itam taxawu ci askan wi ngir ñu daal di ciy gis seen bopp daal dina yëkkati ci itam ci ab koppar goo xam ne rek dañ koo daal di luubal ba tax na moom Bougane Gueye Dany di ko laaj Ousmane Sonko ngir mu daal di ciy indi ay leeral ñuy xaarandi rek ba xam moom la mbir dinañ ci indi ay leeral yoo xam ne rek dina tax askan wi yëpp daal di ci am lu leen leer. bu ñu jógee ci loolu àddu ci mbirum Diégui Diop bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar moom nag ci ayu bés ngi ni dañ ko rek daal di tegoon loxo gannaaw ba nga xamee ni rek wuy ji na foofule ñu daal di ko rek placé woon sous mandat de dépôt ci noonu nag moom Diégui Diop daal di nañ koy bàyyi ni ki démb waaye itam dañ ko bàyyi rek bàyyub négandiku waaye itam daal di nay fay lu toll ci kopparub $240 ci ay millions ci sunu koppar balaa mu doon génn mu doon loo xam ne rek daal di nañ koy fësal ni ki démb bu ñu sukkandikoo ci Seneweb mi nga xam ne moo joxe boobule xibaar ci tribunal de grande instance de Dakar la lu ni mel daal di amee woon ba tax na nag moom Diégui Diop gannaaw ba nga xamee ni rek yëkkati na ay kàddu ba mu génnee la mu xamle rek moo di sant yàlla waaye itam yéenewul kenn prison ndax kat la nga xam ne rek moo fa nekk doon na loo xam ne rek lu doy waar la loolu ba tax na nag moom Diégui Diop daal di koy fësal ñuy fàttali ne rek moom Diégui Diop daal di nañ koy bàyyi waaye itam fay na ab koppar gu toll ci 20 ak juróom-ñett ci ay millions ci sunu koppar.
gannaaw loolu itam ñu àdduwaat ba tey gannaaw ba ñu jugee ca projet ba gis nañu kat artiste comédien bi di Lamine Ndiaye gannaaw ba nga xamee ni rek foofu la ca projet ba ñu doon amal foofu la ca diwaan bu Diamniadio jëm nag si Sénégal vision 2050 mu am ab l'accident boo xam ne rek am na ko ci autoroute à péage ci noonu nag ba mu am ci ab gaañu ba ñu yóbbu ko foofu la ca hôpital ci noonu nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye di président de la République jotoon na dem daal di koy seeti ngir massawu ko ak itam rendre ko visite lépp lu jëm ci l'accident ba nga xam ne rek moom la daal di am foofule ci gannaaw ba nga xamee ni rek moom la jógee ca Diamniadio ci lu jëm ci lancement projet bi. ñu daal di àddu ci élection législative yi nga xam ne ñu ngi koy waajal mu war a am ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre atum 2024 bi ñu nekk bu ñu sukkandikoo nag ci Le Soleil directeur ci ki nga xam ne nag moo di directeur général des élections muy directeur DGE di Pape Birane Sène mu ngi xam le ni kat lépp lu jëm ci ay matuwaay yoo xam ne rek soxla nañ ko ci élection législative yooyu rek yëpp daal dina yemb lu ni mel nag moom Pape Birane Sène di direction générale des élections moom nag moo ko daal di xamle ni kat fukk ak ñeenti région yëpp lépp loo xam ne rek moo jëm ci ay matériel yoo xam ni fa lañ ko war a yóbbu ngir mu jëm ci wàllub élection yi ngir mu jaar yoon daal dina yemb te itam dinañ ko yóbbu ci anam bi mu waree te itam du am benn problème ci noonu nag ma ngay xamle ni kat ci 1er au 11 novembre bi nga xam ne rek moom la ñu dëgmal fi la ñu fas yéene rek daal di finaliser daal di jeexal lépp mu jëm ci li nga xam ni moo di élection yi ngir mu daal di jaar yoon te bañ a am benn jafe-jafe te itam ñuy xaarandi rek ñi nga xam ne ñoo di askan wi ñoom ñi nga xam ne ñoo yelloo tànneef yi ñu daal di tànn ñi nga xam ne rek ñoom la ñu wóolu doon loo xam ne rek moom la Pape Birane Sène daal di xëy fësal gannaaw ba nga xamee ni rek addu nañu lu jëm ci élection législative yi ci élection législative yooyu la ñuy daal di desandi ba tey ba xam ki la fi nekkoon fi njiitu réew Macky Sall day ñëw daal di battre campagne wala déet coow li nag juddu woon na ci waaye ci ab assemblée générale boo xam ne rek doon nañ ko amal ñoom ñi nga xam ne rek ñoo di ay ñoñam bokk na ci Farba Ngom ak ñeneen ñu ngi xam le ni kat moom Macky Sall dina daal di ñëw file ci réew Sénégal daal di battre campagne ci lu jëm ci élection législative yi nga xam ne rek moom la ñu dëgmal te itam moom Macky Sall mu daal di nekk tête de liste bu takku wàllu moom Macky Sall nag dina fas yéene rek battre campagne bu ñu sukkandikoo ci Farba Ngom mi nga xam ni moo fësal lu ni mel itam li ko waral du lenn rek lu dul daal di ñëw wane li nga xam ne moo di mébétam file ci réew Sénégal waaye itam jàkkaarloo ak ki nga xam ne rek ak régime bu yees bi nga xam ne rek moom moo fi nekk te Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko daal di koy jiite doon loo xam ne rek moom la daal di fësal moom Farba Ngom gannaaw bu ñu sukkandikoo ci Seneweb mi daal di reprendre boobu lépp article mbokk yi di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñu doon teewlu file ci RTV di leen ñaanal kendaluk jàmm waaye itam di leen wax ngeen abonné partagé ngir lépp loo xam ne rek mooy sunu ay xibaar ngeen mun ko jot ci anam bi mu waree